mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jotati ne ñu ngi ci seen édition spéciale élection législative 2022 fii nii ci réewum Sénégal mu doon ay compétition yoo xamante ne mooy tax ñu xam ak mën a fal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu teewal ci pencum ndamu réew mi depuis 1960 mu nekk loo xamante ne réew mi baaxoon nañ ko di ko def fii nii ci réewum Sénégal muy benn droit civique boo xamante ne tamit day tax mu gën a dëgëral li nga xamante ne mooy démocratie bu réewum Sénégal comme niñ ko xamee à travers le monde entier. Sénégal comme on le dit c'est un pays démocratique loolu nag li koy fësal c'est à travers des élections, c'est à travers aussi le vote ci noonu nag tey ñu indi leen seen plateau spécial scrutin 2022 nara dem ci gox ak gox nara waxtaanee tamit li jëm ci li nga xamante ne mooy première réaction concernant les leaders, concernant l'ensemble des leaders des différentes coalitions et partis, mais aussi ñenn ci député yi nga xamante ne dañ nara dagaan baatu askan wi ñooñu ku ci nekk dinañ la jël indi seeni maanaam réaction après leur vote tey nag tamit ñu ànd si ak suñu différents et différentes collaborateurs et reporters ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu daal di demal ci biir terrain bi fii nii ci Dakar précisément ñenn ñu ngi woon ci l'ensemble des bureaux de vote concernant même ici à Dakar boo demee fële nga xamante ne moom mooy Point E maître Abdoulaye Wade foofu la voté boo demee fële nga xamante ne Ziguinchor le leader de Pastef Ousmane Sonko foofu la daal di voté nga daal di dem fële ca Fatick monsieur le président de la République son excellence monsieur Macky Sall ca Fatick la daal di voté nga daal di dem fële nga xamante ne mooy ca Touba Mbacké le député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké foofu la daal di voté mais tamit duñ yem foofu à tout moment boo demee fële nga xamante ne moom mooy ca Guédiawaye le maire son comme niñ koy waxee mooy ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Aïdara tamit daal dina voter mais avec aussi par la présence des autorités wakamois et wakamoises ñi nga xamante ne ay député lañ ñu daal di leen tabb fii nii ci commune bu Wakam tamit dinañ jël la réaction de chacun et chacune de ses partenaires politiciens après ñu daal di ñëw faram-fàcce li nga xamante ne moom lañ daal di def constat général des élections législatives comme ni ñu leen ko waxee depuis 1960 ñu ngi ci suñu 14e législature 3e bi jàll na ni mu doxee noonu la am déet mais l'essentiel devoir ñi nga xamante ne mooy les politiciens et consorts moom mooy qu'ils fassent de leur mieux pour servir leur pays, pour pouvoir mener le pays, le Sénégal dans l'avant et pour puisse attraper aussi les pays occidentaux, pour puisse attraper aussi, dépasser aussi l'émergence. Vraiment loolu di loo xamante ne daal incha allah rabbi dinañ leen ko faram-fàccal à travers li nga xamante ne moom mooy seen scrutin législative 2022 dañuy njëkk dem. Malgré y a des anomalies quelque part yoo xamante ne ñenn ñi dañuy wax ne dafa am ressemblance bureau de vote yoo xamante ne c'est des anomalies malgré que ne on devrait pas arriver à là parce que fii nii ci réewum Sénégal war nañ dépasser foo xamante ne maanaam dañuy naan élection am na muy am quelques bavures comme ni mu amee à Touba et consorts foofu noonu daal dina fay am quelques lacunes yoo xamante ne yenn policiers yi ak force de l'ordre yi di tere yenn leader pour ñu tenir seen point de presse comme niñ ko waxee mais aussi actuellement aussi à Ouakam on voit nettement que ni aussi bureau 8 nga xamante ne bureau 9 dañ fa am benn heure boo xamante ne chef lieu de vote bi bugg si àddu bu baax mais saisir na le préfet pour mu indi si ay solution parce que boo duggee ci bureau vote bi da ngay gis ñu ne la bureau de vote 9 mais nga gis si ay ñoo xamante ne ay liste
liste bureau de vote 8 ñoo fay nekk loolu di des anomalies yoo xamante ne actuellement en 2022 on devrait dépasser ces stades-là. Mais aussi on a des correspondants et correspondantes qui se fixent sur les différents lieux à Dakar et partout. Ku ci mel ni aussi Bokar dinañ jël sa réaction première et sa réaction préliminaire pour voir comment se passent les votes là-bas à Médina, parce que c'est lui qui se fixe là-bas pour nous donner l'ensemble des informations et l'ensemble de ce qui se passe là-bas à Médina nga xamante ne Bamba Fall foofu lay voter. Kon partout avant de faire quoi que ce soit dañuy dem le suprême de la nation, le président de la République du Sénégal, Monsieur Macky Sall a exécuté son premier devoir civique là-bas dans son pays natal, dans sa région natale, autant pour moi. Dañuy dem seetaan li nga xamante ne mooy le vote du président de la République du Sénégal, Monsieur Macky Sall. Après ñu daal di continuer nañ dem avec l'aide de nos techniciens de suivre le vote du président de la République, Monsieur Macky Sall daal di dellu si fii nii ci plateau bi. ak boole ko ndox bi nga xamante ni mu ngi wàcc ndànk-ndànk ab wis fi nga xamante ni moo di foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Fatick kon ni muy amee yenn ci ay gox mais daal li wét bu war ñu mën ko jàpp ci ay image mooy que ne Macky Sall amalu na déplacement te fu mu toll nii tembe mu ngi noonu ngeen di gis ci ay image fi nga xam ne moo di école ba mu war a dem ngir amal fa votam fu mu toll nii lépp jot naa mat xam naa léegi tey sax mu dugg fi nga xamante ni moo di ci biir bureau de vote ba muy amale li nga xamante ni moo di maanaam devoiram bi ni mel ci kanamu ñi nga xam ñoo di taskatu xibaar yi dara du leen umpu ci wàll wi ndax yéen a ngi doon di ko teewloo ci ay image Macky Sall fas yéene dugg ci biir école ba rawatina bureau bi nga xam ne foofee lay amale li nga xamante ni moo di rek maanaam votam te ci kanam xam naa bu génnee tamit di ngeen teewlu li nga xamante ni moo di ay kàddum mais en attendant vous pouvez rester scotché sur Seneweb TV seneweb.com ak lépp loo xamante ni moo bokk ci wàllum xibaar dinañ leen ko baaxee rawatina li nga xamante ni moo di arrivé son excellence monsieur Macky Sall mu ngi noonu ak kartam bu mu fas yéene jox ñi nga xam ne ñoo di contrôleurs yi nekkee ci bureau de vote ba ngir mu amal li nga xamante ni moom moo tukkee ci wàllum votam donc yéen a ngi koy gis noonu ci ay image Macky Sall moom moo nekk foofee ci diwaanu Fatick ngir amal li nga xamante ni moo di votam déjà vêtu en boubou blanc ak li nga xamante ni moo di bonnet blanc également ak lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum kaaraange ci kanamu taskatu xibaar yi ngir amal li nga xamante ni moo di votam bokk ci li nga xam ne moo di élection législative yu atum 2022 ngir ñi xool ñan la ñuy tabaat mu di téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ci ay nit yi nga xam ne ñoo war a siéger fa nga xamante ni moo di ca foofee nga xam ne moo di ca assemblée nationale mais laataa ñu fay yegg vote yi moom ngeen teewluwaale nii mu di Macky Sall moom ci jëm boppam foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Fatick ak li nga xamante ni moo fa xewaale donc mu ngi noonu di wàññiwaale xob yi nga xamante ni moom lay jël benn par benn ngir dem dugg ci fa nga xam ne moo di mbañ gàcce gi xool ban la cay tànn ngir rek amal li nga xamante ni moo di votam donc yéen a ngi koy gis noonu le mu ngay wàññi benn par benn li nga xam ne moo di liste ya fa nekkee foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Thiès ngir xool bu baax a baax ani ban rek lay voteel ñëwal li nga xamante ni moom moo di liste yi nga xam ne ñoo fa teewaale donc mu ngi wàññi benn par benn li nga xam ne moo di liste ya fa nekk laata muy rek maanaam yegg fa nga xamante ni moom moo di rek foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Fatick donc ginnaaw bu mu amalee wàññi xob yi nga xamante ni moo fa nekk ba noppi maanaam liste yi mu nga noonee di dugg fa nga xam ne moo di ca mbañ gàcce ngir amal tànneefam exactement ban la ci war a mën a jël ngir dugal ko ci biir enveloppe ba muy ñëw sërxal fa nga xam ne moo di ci biir kees bi ni mel ci kanam ñi nga xam ne ñoo nekk ay gardam maanaam ñi saytu lu jëm ci wàllum karangeem mais daal li wét buur te ñu mën koo nemmeekuwaale moo di la nga xamante ni jot na amaale foofee ci diwaanu Fatick moo di à l'instant fi may àddoo ngeen ni teewlu ni Macky Sall ci jëm boppam moom mooy amalaale li nga xamante ni moo di ay votam fa nga xam ne moo di ci diwaanu Fatick ndax déjà teew na bu baax a baax li nga xamante ni moo di la ko war fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Fatick donc yegg na ba fu mu toll nii mu ngi noonee ci biir mbañ gàcce gi di tànn andi ban xob la war a mën a dugal ca biir enveloppe ba ngir dal di ko génnewaat dal di ko yekki fi nga xam ne moo di ci kees ga mu war a def li nga xamante ni moom moo nekk ay mbiram. donc ci loolu yëpp di ngeen mën a am également ci kanam tuuti du yàgg dara en image li nga xamante ni daanaka moom moo di déplacement keneen donc mu ngi noonu jiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall génn ba pare donc mu ngi noonu di dugal xob ba mu tànn. ci biir kees ga mu di amal votam foofee ci diwaanu Fatick à 10h15
donc moom Macky Sall ci la amal li nga xamante ni moom moo nekk maanaam votam fi nga xamante ni moo di foofee ci diwaanu Fatick xam naa amaana bu génnee léegi dinañ ko teewlu ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk la première dame di Marième Faye également mu ngi noonu tamit ñu koy gis ci ay image moom tamit ñu mel ni ñaar ñu méngoo wala niroo lool li nga xamante moo nekk seen colin donc daal dina amal li nga xam ne moo di votam ba noppi ci boole signature ak li nga xamante ni moom moo nekk déclaration bu mu amal ci kanamu taskatu xibaar yi xam naa ci kanam tuuti tamit di ngeen mën a am li nga xamante ni moom moo nekk en image nga xamante ni moom moo di keneen kuy xëccoo mais à l'instant on est à Fatick et vous le voyez en direct c'est le président de la République son excellence monsieur Macky Sall moom mi nga xamante ni moom mooy amal votam fi nga xam ne moo di ci bureau de vote bi ni mel ngeen koy gis ci ay image également bokk ci li nga xamante ni moom moo di taxawaay bi mu war a mën a am fa nga xam ne moo di foofee ci diwaanu Fatick ndax votam bi nga xamante ni moom lay am ak li nga xamante ni moom lay amal ak kàddu yi nga xam ne tànneef ginnaaw bi ñu wàññee ci liste yi ba noppi loolu tamit ci ay image yeneen koy dund en direct sur Seneweb TV seneweb.com yeneen ci ay image également di ngeen ko dund en direct sur Seneweb TV seneweb.com donc ñu xaarandi exactement génn ki nga xamante ni moo di Marième Faye Sall laata ba nga xam ni borom këram di njiitu réew mi son excellence monsieur Macky Sall def na ko ba noppi ndax moom voté na ba génnaale ñi xaar exactement aussi situation bi ni muy évoluer ci kanam tuuti ak li nga xamante ni moom moo fa jot a xew te tamit di ngeen ko teewlu ci ay kàddu ndax déclaration bi nga xam ne dina leen ko baaxee te mu war koo amal moom mi nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ ay responsable foofee ci diwaanu Fatick ndax ginnaaw bi ñu amalee seen ay vote gis nañu également yàggul dara ci ginnaaw tuuti forte mobilisation bi donc mu ngi noonu moom Marième Faye Sall moom ngeen di gis noonu ci ay image muy dem amal li nga xamante ni moo di votam ginnaaw bu ko borom këram defee ba noppi moom tamit bokk na ak moom li nga xam ne moo di même bureau de vote mais également même situation bi nga xamante ni def nañ ko lépp bokk ci élection législative atum 2022 ñu koy amal fépp ci biir Sénégal lu toll ci juróom-benn million yu teg ci ay doomu aadama war a amal li ni mel yenn ci ay jafe-jafe ñu koy nemmeekuwaale lu ci ëpp lu ko sookee bokk na ci ndox mi nga xam ne moo ngi wàcc maanaam yenn ci ay wiccal yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci taw te ci kanam tuuti tamit amaana situation bi daal am changement peut-être nit ñi gën a takku lool ci li nga xam ne moo di biir bureau de vote yi ñu xool exactement naka la situation bi di évoluer mais laataa ñu yegg ci loolu yëpp nañu teewluwaale ci ay image li nga xam ne moo di votu Marième Faye Sall di la première dame bi nga xam ne moo gunge borom këram di Macky Sall fa nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Fatick ndax ñoom ñaar déjà voté nañu ba noppi kon dinañ teewlu kenn ci ñoom peut-être mu nekk njiit réew mi ak li nga xamante ni moom lay joxe ci ay kàddu ñëwal li nga xamante ni daanaka moom moo di nu ñu gisee situation bi mais bokk ci peut-être aussi maanaam accueil bi nga xamante ni seen ay militants réservé nañ leen ko foofee ci diwaanu Fatick donc présentement c'est à 10h15 que le président son excellence monsieur Macky Sall a déjà fait li nga xamante ni moo di votam foofee ci bureau bi nekkee ci diwaanu Fatick monsieur Macky Sall ba noppi au niveau de Fatick avec le privilège de grande démocratie et c'est la confirmation de l'ancrage de notre pays dans sa longue tradition de démocratie mature et apaisée. Pendant 3 semaines et conformément à notre loi électorale, les partis et coalitions de partis engagés dans la compétition électorale ont parcouru librement le pays, tenu par aux populations. Le gouvernement, quant à lui, a déployé tous les moyens nécessaires pour l'organisation matérielle du scrutin qui se déroule sous la supervision des organismes administratifs et judiciaires compétents et en présence d'observateurs d'organisations internationales, africaines, mais aussi étrangères au continent. Qu'il s'agisse des observateurs des organismes publics ou de ceux de la société civile. Je voudrais féliciter tous les acteurs de notre système électoral.
Le président de la République du Sénégal exécuté na fi nga xamante ne mooy première votam jëm ci 13e 14e législature bu Sénégal fële nga xamante ne moom mooy ca bureau fële ca Fatick ca fële nga xamante ne moom mooy dëkku fi ni nga xamante ne moom mooy région natalam fële nga xamante ne moom mooy Fatick mais am na benn message bu am solo bi nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne le président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall daal dina koy interpeller lu mel ni ci vote sans insécurité, vote pour la sécurité, mais aussi un vote ngir li nga xamante ne jàmm mën a am, mais aussi daal dina wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor tout ce qui est organisation pour li nga xam ne mooy scrutin bi ñu daal di farlu daal di wane ne Sénégal pays boo xamante ne amul xaajax seen ou pas. Ba tey duñ jëm foofu parce que li ñu war a indi ci ay intervenant dafa daal di bëri képp koo xamante ne rek bëgg nga àddu selon li nga xamante ne moom mooy scrutin 2022 vous n'allez qu'à appeler sur ce numéro qui flotte sur les écrans 78 116 82 38 78 116 82 38 moo aussi bu yembee rek mooy ki nga xamante ne moom moo ñu nekkal fële ca Médina muy Bokar l'animateur mon animateur aussi préféré moom moo ñu nekkal fële nga xamante ne moom mooy ca Médina bu yembee rek moom Bokar mun na dugg pour dëxëñal ñu defaral ñi une petite résumé partiel fële nga xamante ne moom mooy vote bi ca Médina. Duñ sori dañuy ñëwaat tamit dugal ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko parce que tamit à part lui le chef de l'État moom Ousmane Sonko daal dinay exécuter votam fële nga xamante ne moom mooy ca Ziguinchor, mais ci ay kàddoom moom mooy dafa considérer que ne selon liñ ko renseigné moom mooy dafa am benn faible taux de votants pour l'instant, mais on dira que monsieur le maire, monsieur le président Ousmane Sonko affaire bi noonu la quoi, c'est-à-dire peut-être avant la fin de la journée vous verrez que les jeunes aussi sont engagés pour pouvoir exécuter le devoir civique. Kon dañuy def noonu bañ a yàgg parce que y a autant de personnes yoo xamante ne ils doivent du tout intervenir. Dañuy dem à un petit coup d'œil ñu dem xool Ousmane Sonko laata après Bokar di dugg ngir faram-fàcceel ñu lépp la nga xamante ne moom moo daal di xew fële ca Médina. On peut aller voir le président Ousmane Sonko comment il a fait son vote là-bas à Ziguinchor. ñu jot a def campagne bu mucc ayib def ko ci Sénégal yëpp di gërëm di sant sénégalais ci teel nit ñu teeroo un peu partout au Sénégal nga xam ne vous l'avez tous suivi yéen yëpp dund ngeen ko en direct muy loo xam ne defe naa ci élection législative lu sénégalais musul gis la ci loo xam ne joxe woo xaalis organiser woo meeting da nga doon romb donc ci dëkk loolu nag dafa yokk suñu yaakaar ni que sénégalais yi won nañu gannaaw régime bi fi ne te dogu nañu ci changer waaye changement boobu pour mu am il faut que sénégalais yi génn woote. wax naa ko ci campagne bi yëpp surtout jeunes yi nga xam ne foo dem nu mu tuuti 5000 10 000 jeunes dinañ topp sa caravane sur 4 kilomètres mais neen lii lépp baax na waaye am na lu ko gën mooy la carte fexe ba mu dugg ci biir urne bi loolu moo fi jëlee régime bi daw ci caravane du ko fi jëlee xeex ak gendarme ak policier du ko fi jëlee liy jëlee régime bi dëgg-dëgg fii mooy kenn ku nekk fexe ba dugal bulletin ci urne bi pour sanctionner le régime. kon ñu ngi profité lancé waat appel sénégalais yëpp nag waxuma waa Ziguinchor waaye waa Sénégal yëpp laay waxal fi mu toll nii parce que bi may ñëw dañ ma ne ñi génnagum pour voter dafa néew trop daanaka liñ ma jox ci ay lim sax bu dee loolu moo confirmé wu dina doon loo xam ne gëw ma ne ci histoire élection Sénégal mus naa faible noonu su dee nag Sénégal li ñu woon ci campagne bi dëgg la ci ñoom jàpp naa ne amul dara lu war a mën a justifier que duñu génn woote ba nga xam ne fii ak 6 heures 18 heures dinañu dépasser 50 wala 60% ci taux de participation
ndax bu ñu toogee seen kër yi loolu Macky Sall ak nguuram lay arrangé parce que ñoom ñi ñuy jox xaalis pour ñu wote ñoom dañuy génn waaye ñi nga xam ne ñoom seen xalaat ak seen xel rek la ñuy demee pour wote nga xam ne ñooy tànn te lu ci ëpp ñun la ñuy tànn ñoom ñooy faral souvent di toog ci kër yi ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi moo tax ñu ne leen ñun de li ñu waroon def nañ mënuñu def lu weesu lii bu dee nag dañoo bëgg Macky Sall way toog ci dëkk bi wala mu am sañ-sañ ne day def 3e mandat nga xam ne boo ko fi waxee ñi wote jiwul woon pour dagg loolu ñoom ñooy njëkk a génn dañuy dem xeex yi moo tax ñu ne leen am na lu gën a yomb xeex mooy ñu fexe ba tey jii Macky Sall ñàkk assemblée. Comme vous le voyez, c'est le leader de Pastef, monsieur Ousmane Sonko, di ab vote boo xamante ne amal na ko vraiment très tôt le matin vraiment moom bokkul ak leader yi nga xamante ne peut-être ba tey gisagoo ñu def aucune réaction malgré que ne moom tamit comme ni mu ko waxee léegi dafa constaté ne ndaw ñi surtout les jeunes. moom def na wax na ko ci discours am moom Ousmane Sonko nee na les jeunes balaa muy gëm ne liñ doon tëb di yuuxu ci campagne yi wala ñuy daal di tëb di yuuxu di leen di gàttandu di leen di dooleel nee na tey lay xaar pour xam ndax ñooñu dëggal nañ loolu am déet malgré il note un faible vraiment participant de la part des jeunes kon mag ñi daal mën nañ jàpp ne 3e âge bi daal souvent ñoom ñooy gën a nekk ñoo xamante ne sont les premiers votants et consorts quoi qu'il puisse être ñun duñ def lu dul tamit dem fële nga xamante ne mooy Médina daal di xool dëkku Bamba Fall xool moom naka la voté parce que Bamba Fall ndax est-ce que bokkul ci ñi nga xamante ne dañu biddante ou pas mun nañ taaxirlu ki nga xamante ne mooy Bokar xool yan xibaar la ñuy indi mu daal di ñeel fale nga xamante ne moom mooy Médina parce que on fait un petit rappel ce n'est pas que ce jour ne date pas seulement la date des scrutins ici au Sénégal ça date de très longtemps depuis 1960 députés yi jëlee nañ ko à 100 députés yóbbu ko à 120 jëlee ko à 120 yóbbu ko à 150 yóbbu ko à 165 tey ñu war a tàbbi lu toll ni bu mën nañ tàbbi nañ lu mot ci ay 165 députés ci Assemblée nationale depuis le référendum de 2016 yi nga xamante ne woon moom lañ moo taxoon Sénégal mën a sukkandiku ci référendum boobu noonu pour xam ñaata xayma ci député lay daal di maanaam représenté ba tax na lépp daal ngir lan la boo ko dëxëñee waaw am na ku ñuy dem jëli fi nga xamante ne mooy ci ligne bi am na ku si nekk dañuy bàyyi mu dugg si ñu xool kan la. allo waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw c'est Cheikh Tidiane. waaw c'est Cheikh Tidiane. waaw naka mu yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. di kàlla man la Bokar waroon naa ñëw ci émission bi sax mais tey damaa xam embouteillage ak xar-xar rek bureau de vote yi xam naa ne war nga comprendre loolu. waaw tey sànni nañ la si reportage bi boog yaa ngokk. waaw loolu dëgg la kon dañuy def benn rapport rek par rapport à la situation ci bureau de vote yi. waaw léegi man personnellement dama voté Médina quoi. Médina. waaw Médina laa voté mais après nag foofu moom macha allah quoi gis nañ ni votants yi ak votantes yi ñëpp ñu ngi ñëw ci jàmm ak salaam et puis voté nañ de manière à respecter les normes yi nga xamante ni ñu nekk ci bureau bi jury bi moom la ñuy teg foofu noonu ci bureau de vote yi. waaw donc fii moo amul problème mais après nag on m'a interpellé benn taabam ten dali foofu laa ko ne foofu laa demoon. mais balaa may ñëw nag ci affaire situation bi jot na réglé wu quoi ci ñu moom ci jàmm ak salaam alhamdulilah. comme genre la woon genre ban kii la woon tâche la woon. waaw il paraît que ay quelques personnes ñoo fa doon jàppante xam naa pression bi xam nga sama mbokku njaay ni rek. bu ñu xiibee. waaw bu ñu xiibee xam naa dañuy xaw a yëg tuuti looloo taxoon. donc c'était la pression matinale quoi. waaw pression matinale bi la. ok mais Bamba Fall tamit daa mel ni bureau de vote am c'est à Médina. waaw c'est à Médina mais moom xam nga c'est national. donc voilà ci dans la situation xam naa dafa ñëw teel a pare. jël ay matukaay yëpp ñëw voté rek jóge fa rek def de manière le plus rapidement possible dem
mais en général peut-être ñoom matinal bi ñuy gën a voté quoi pour bañ a nit ñi bañ a ñëw foofu bëri fa. ok mais à Médina comme lu ñuy gis souvent ci ay vote ay genre propagande ñëw di jënd ay nit mbaa yooyu ak yenn bavures yi et consort waaw loolu scrutin yi Cheikh Tidiane nga ne loolu loolu yàq ndax xam nga nit ki moom da ngay jàpp ne du noo mën a def pour ak gagner élection rek jàpp nga ne loolu mën na nekk mais heureusement Sénégal fii léegi ñi dañoo yeewu jeunesse bi moom ça va ku ci nekk dañuy jël bi nga xamante ne moom moo la doy nga teg ko nga jiital ko teg ko ci kanam dem ba ci bureau de vote ba bu la neexee tamit bu fekkee moom di leer na moo la doy toujours nga voté ko nit ñi nag am na ñoo xamante ne dinañ nangu duñu nangu mais depuis loolu dégg nga ay situation yoo xamante ni ñii lañ fi jënd seen électeur ñii lañ fi jënd rumeur nag amoon na ñu doon wax ni par exemple am na quelques personnes yi ñu jëndoon seen carte mais loolu yëpp il paraît que c'était des fausses informations parce que nit ñi léegi surtout jeunesse bi sa laay gën a waxee ñoom yeewu nañ quoi comprendre nañ situation bi ni muy demee en tant que tey parce que tey vous êtes jeune vous êtes malgré que vous êtes reporter du moment où nous sommes tey en tant que jàngat bi nga jàngat est-ce que am nga yaakaar ne on pourra dire que élection yi dina jeex ci jàmm ba ñu am ndam te feete ko ci jàmm sans aucune discrétion waaw loolu moom am naa ci yaakaar moo tax de toute façon dama interpellé benn jeune benn personnalité publique boo xamante ni jot na voté fële à Dalifort léegi du coup moom après bi ma de xaaral ma ñëw jox ko léegi micro bi moom xam naa dina ma gën a leeral situation bi mu demee ba xam na yaakaar na ni dinañ am benn vote boo xam ne dina jaar ci yoon ba nga xamante ni benn problème dafa am ba keroog vote yi di jeex alors waaw sëñ bi danañu déglu waaw maa ngi ziar yi ci jàmm bu baax waaw dina yégal ni Dalifort moom pour l'instant le vote se passe bien alhamdulillah maintenant dem ba dina le matin ça s'est bien passé alhamdulillah voilà le vote c'est pas trop rempli comme c'est dimanche moom mooy loolu nit ñi peut-être yow bi aussi mais certains moom mooy loolu actuellement mënul ñàkk tamit élection la ñu nekk donc parti bokkul mënul ñàkk dem ay opposants ay Feko ay tiraay fii mais ça passe alhamdulillah mais waaw Cheikh parce que boo amee yeneen question aussi tam mën na ko répondre moom si siège la nekkoon il est plus placé pour mën a tontu question yooyu ñu bëgg am war na ko mën a li nga koy laaj exactement ce que je voudrais le demander pour peut-être ma première question pour lui mooy est-ce que actuellement mun nañ jàpp ne bureau de vote moom fi mu voté maanaam foofu est-ce que ils ont très tôt démarré ce qui est le vote waaw Dalifort moom mosuñu am problème boobu moom pour être franc même élection municipale aussi nous étions présents dans les lieux de vote à 7h du matin parce que heure la ñuy convoqué donc c'est bien inscrit dans nos convocations et 7h du matin fa ñu war a fekk donc aussi ça église fa ñu fekk parce que élection yi ñu teel a war a commencé ñu koy puis doon nañu débuté élection yi à moins que nit ñëw en retard mais bu dul loolu moom bureau de vote moom c'est déjà ouvert depuis moom loolu moom am na si mais taux de participation aussi c'est élevé c'est faible ou c'est moyen d'après boo sukkandikoo ci élection législative yi bi ban rapport nga siy def bon bu nekkoon ñi passé moom bon c'est le taux de participation moom c'était élevé en plus li ma si gënoon neex mooy y avait beaucoup de jeunes les jeunes étaient présents moom mais bu si xam naa sûrement c'est pas aussi facile xam naa ni dañaa yow lekk mais daf si moom à partir de 15 heures wàcc suuf moom wala 13 heures sa wàcc suuf nit dañuy commencé di bëri moom des fois sa sànni rek di prolonger vote bi ba jàpp ay 19 heures passé parce que nit ki heure yooyu gën a mën a ñëw tey lan mooy door sa dernier kàddu pour li nga xamante ne un appel pour lancer ça à la jeunesse waaw dinañ wax ne rek élection jarul tuyoo jarul ngaayoo parce que ñëpp benn arme lay am et c'est notre pièce d'identité donc voilà ñu tous ñoo voir ça compte donc loolu laa mënoon si wax ku si mën daal nga xëy teel a dem sans xuloo sans xeex sans ani envie dem ndànk dem joxe sa carte ñu vérifier xool si t'es dans les listes ou pas boo paree nga dem choisir kan nga bëgg a voter nga dem voter ji ko si jàmm ak salaam nga ñëw dugal sa loxo si encre indélébile bi nga signé après nga génn sa simple amu ko jaru xeex boo nee nit ñi léegi ba surtout bi seet dem tëdd na loo xaal ses résultats yaakaar naa loolu moom mooy poste Sénégal quoi jàmm moom yàlla na reñi si dëkk bi rek loolu laa amoon ñu wax ok c'est intéressant de votre part alors Cheikh Tidiane je pense que éclaircissement yi leer na mais le grand reporter c'est bien je dis c'est bien fait de votre part waaw mais c'est toujours un plaisir ñun xam nga ni télé bi moo ñu ñor lu dul télé bi ñoruñu dëgg la Jama TV ca kanam waaw Jama TV ca kaw ca kanam donc maa lay bàyyi nga continuer émission bi ok le grand animateur reporter allez jaajëf merci beaucoup à Cheikh Tidiane allez à la prochaine ok merci beaucoup Voilà, c'est très important. Notre animateur reporter borom
li nga xamante ne mooy voix des idées mu am importance bu baax a baax comme ni ngeen ko gisee maanaam fële nga xamante ne moom mooy ca Médina et dans certaines localités comme ay Grand Yoff et Dalifort comme moom ni mu ko waxee ki ñu tendre suñu micro mu daal di ñu xamal ne daal dina constater benn peu de nombre maanaam taux de participants boo xamante ne c'est un peu en bas, c'est un peu moins d'après boo sukkandikoo ci élection législative yi maanaam loolu nag lan moo koy firnde am déet peut-être yenn téléspectateurs yi ak téléspectatrices ak ñi nekk ci internet bi dinañ ñu si daal di indi ay leeral ba tey ku bëgg a wootee ci biir scrutin 2022 di élection législative vous n'allez qu'à appeler sur ce numéro qui frotte sur les écrans di 78 116 82 38 78 116 82 38 n'empêche aussi à travers ñi nga xamante ne ñoo ñu nekkal ci terrain bi muy madame Ndioufa Ngom muy tamit muy ki nga xamante ne tamit moom may naa tamit ak suñu caméraman di Mara ñoo ñëpp à tout moment ils ont la possibilité de nous appeler sur ce numéro qui flotte sur les écrans pour mën nañu indi quelques détails ak quelques leeral parce que loolu ñu fi tax a toog ngir leeral ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi rawatina ñi ñuy seetaan ba tey duñ fa yem dañuy dem jël benn élément boo xamante ne dañ ko consacré à monsieur le maire ki nga xamante ne mooy le maire de Guédiawaye di Ahmed Aïdara mu daal di bokk ci mouvance bi nga xamante ne mooy si opposition bi ñu xool naka la voté laata ñuy daal di ñëw xoolaat beneen naataango mu woote wala ñu xool beneen candidat on peut partir pour voir l'élection de le vote de Ahmed Aïdara. waaw journaliste yi ñoom ñoo di jéem a wala caméraman yi organisé wu si seen biir ngir ñu mën a jël déclaration bu Ahmed Aïdara bi dans la tranquillité waaw. kaay jël ma ñu ne nous venons d'accomplir l'acte citoyen, nous venons de voter dans le calme et dans la sérénité et nous appelons toute la population de Guédiawaye à venir voter massivement pour qu'il y ait un changement dans ce pays pour empêcher au président Macky Sall un troisième mandat. C'est ça qui est l'essentiel. Nous appelons toute la population de Guédiawaye à venir voter et nous venons tout juste d'accomplir l'acte citoyen. ñëw nañu voté nañu ci jàmm ak ci salaam te yaakaar nañ ne loolu mooy continuer ba fin ba di woo nag population bu Guédiawaye yëpp ñu ñëw voté le plus massivement possible nañu génn ñoom ñëpp ñëw voté pour ñu jëlee fi nguuru Macky Sall gi benn ñaar empêcher Macky Sall pour mu def troisième mandat loolu la ñu amoon lu ñu wax. ok. Malick Gakou la ñu nekkal alors naka nga gisee tey li nga xamante ni déroulement scrutin. Malick Gakou la ñuy wax jox kàddu gi. monsieur le maire Ahmed Aïdara bu fale nga xamante ne mooy commune bu Guédiawaye moom daal lañ daal di baaxe woon ñi nga xamante ne moom mooy mbokku téléspectateurs yi parce que tamit il faut d'abord montrer aussi les responsables politiques parce que à travers ñoom ci seeni discours ngay mën a influencer ci seen discours seulement ci seen discours positif la ñuy mën a jafandu ngir mën a influencer la jeunesse qui nous suivent ngir ñu mën a naataan ci ñoom ngir ñu mën a roy ci moom pour wone le bon exemple que ne élection du làmb élection du kaay ñu xeex wala élection du kaay ñu
defante musiba ou pas seulement da di loo xamante ne moom mooy pilier bu dëkk bi ci côté démocratie ci côté fondement ci côté développement parce que aucun pays ne va de l'avant sans autant se baser sur des élections que ce soit législatives communales ou présidentielles parce que mooy loo xamante ne moom mooy wane xar kanamu dëkk moom mooy wane li nga xamante ne mooy miniature dëkk bu ne bu avancé peut-être mun na basé wu ci que ne dafa am des élections yoo xamante ne moom moo leen di jëmal kanam ci dëkk bu naree jëm kanam tamit mun nañ ko si basé wu mais ba tey duñ fa yem ba tey bu fekkee am na ñoo xamante ne ñu ngi à travers si ligne bi mun nañu woote ci numéro boobu yéen a ngi ko gis ci suufi écran bi mais à travers cela tamit ba tey boo xoolee ci maanaam discours Ahmed Aïdara buñ leen ko dëxëñalee rek dañ fi gis que ne moom il n'est pas là à proposer des propositions ou pas ñaar la wax ku bëgg a génnee fi Macky Sall maanaam na voté pour li nga xamante ne mooy coalition wàllu Yewwi pour génnee fi tamit li nga xamante ne mooy ndóol ak sous développement nañ daal di basé wu si li nga xamante ne moom mooy si ñoom seen ñaari coalition yi pour ne pas faire de propagande moom daal loolooy discours am il se précipité aussi donte tendre nañ ko micro journaliste yi mais moom dafa mel ni dafa xaaw a yàqamti li nga xamante ne mooy scrutin final bi mooy le vote ngir daal di mën a xam résultat final bi ba tey ñi nekk ci bëgg a intervenir comme ñi nekk ci biir terrain bi tamit ku si am loo xamante ne gis nga ne gàkk-gàkk la ci élection yi ou pas mën nga woote ngir mën ko baaxee mbokku téléspectateurs yi parce que loolu lañ leen fi nekkal Serigne Bara Dolly Mbacké moom ca Touba Mbacké la daal di def li nga xamante ne mooy droit civique am muy votam ci législative yi def na ko ak dal def na ko ak tey ba pare il a mené un discours très motivant un discours positif vraiment jagleel ko ñi nga xamante ne mooy les téléspectateurs jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ngir moom ñoom ñooy xeex ngir la coalition Yewwi ak Wallu dañuy dem xool gaaw dellu si waat Serigne Mbacké Bara Dolly comment il a passé son vote vraiment fële nga xamante ne mooy ca Mbacké nañ dem après dellu si waat dans quelques instants. mooy centre de vote Darou Manane bureau numéro 53 comme ni nga xamante ni noonu la ma ko yoon digle ci ku ko man ku nekk nga gën dem wote ji en tout cas gis nañu vote bi mi ngi dox li nga xamante ni pour le moment moom lañ ci xaw a constaté pour le moment mooy ful bi nga xamante ni moo war a génn wote ji des na en tout cas loolu def nañ si constat ndax heure bi daana fekk ñu centre yi tàmbali am ay rang yu bëree bëri mais ñi ngi am yaakaar ba xëy na fii ak après midi bi pour nit ñi mën a génn ñëw wote si pour def li nga xamante ni mooy seen devoir ndax li nga xamante ni mooy bisub tey bi day bis bu am solo pour réew mi ndax ku ne xam na ni dañuy jëm si élection ci législative yoo xamante ni mooy déterminer avenir u Sénégal pour ëllëg te tamit Assemblée nationale dafa war a nekk ensemble boo xam ni kenn yëpp war na ñoom xam ni ñi nga xam ñoo yore seen baat yoon def na ñoom ñi nga xamante ñooy askan ñu war a génn nag ko ñu wane li nga xamante moom lañ bëgg ci réew mi kon ñu ngi si woo ñëpp di séentu aussi nit ñi fii si Touba ñu génn massivement ñëw wote si parce que vote boobu la ñuy xaar si ñoom am na nag ay manquement yoo xamante ni am na yoo xamante ni déploré nañ ko ndax bi ñu xëyee am na si ay centre de vote yoo xamante ni yéex nañu ubbi am na ay centre yoo xamante ni gis naa ni am na bureau yoo xamante ni dañu amoon problème couvert asulawaar bi mooy couvert boo jëlee tey fu si mel ni Madiane amoon na problème ba man jokkoon naa sax ak préfet ak sous-préfet wax ko ndax asulawaar bi nekkoon foo nga xam fi la waroon watee booy wat dugal fii enveloppe bi amuloon couvert boo xam ne da nga ko seele signalé woon naa ko boo demee fa ñuy wax Alié am na centre de vote bureau numéro 41 boo fa demee dafay am ñoo xamante ne dañ fa wote woon élection locale bi passé bi ñu ñëwaatee di wote dañu leen seen tur nekkul ci fichier bi yooyu tamit gis nañ ko si ay constat muy loo xamante ni xanaa dinañ ko signaler ñu ko war a signaler en tout cas xam ni suñu mandataires yi ak seen représentant bureau de vote yëpp ñu ngi si terrain bi di woo ñëpp ñu ñëw wote mais ci calme parce que dëkk bi dafa am lu mu laaj te situation bi yee fitna baaxul di alerter aussi tamit ministre de l'Intérieur ndax barki démb si guddi signal nañu am ne ay nervis yoo xamante ñëw nañu ñeen ñi ngi nekk Soura ñeen ñi ngi nekk Darou Rahman
pour que maanaam bu ngoon jotee ñu jéem a kase bureau de vote yi bu si mel ni 96 bureau de vote yi nga xam ne moo nekk arrondissement ak fi si mel ni fee nekk université yooyu yëpp ñoo ñu ko signalé ndax wax na ni dañuy sol ay yére yoo xam ne dañuy mel ni ay ñu dëkk si dëkk bi bu ñu ñëwee provoqué ñi nga xam ñooy suñu mandataires yi xeex ak ñoom pour ñu jéem a annuler centre yooyu noonu en tout cas loolu nag bu ñu ko yëgee information bi def nañ ci sortie médiatique mais dañ koy alerter ministre de l'Intérieur xam ni lu fi am moom mooy responsable parce que ñun ci jàmm la ñuy woote parce que suñu xel dafa dal bëgguñu lenn loo xamante ni provocation la dañuy def suñu tour saafonteeg ñi nga xamante ni ñooy askan wi dem ci suñu liggéey tranquillement ndax loolu la ñu sëñ bi digal te loolu la ñuy dox bëgguñu ay ku provoqué ku mën di doon na ngeen ko bàyyi te askan wi ñoom ñoo war a détermination muy baat bu mujj bi pour que ñu woon a wat si jàmm. Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké bu fële nga xamante ne moom mooy ca Touba Mbacké moom lañ daal doon déglu ay kàddoom ñeel élection législative 2022 moom nag ci ay kàddoom ba tey boo ko méngaleex li nga xamante ne moom mooy ay kàddu Ousmane Sonko da ngay daal di dégg ne même kàddu la parce que boo seetloo ay waxam moom mooy que ne li nga xamante ne mooy élection législative 2022 ñeel pencum ndawum réew mi da nga siy gis bu baax que ne da ngay noter absence notoire de la part des jeunes yi daal xaw ma nan la fa demee mais gis naa ne daal manqué nañ trop ci matinal bi li nga xamante ne mooy scrutin yi peut-être li nga xamante ne les troisième âge et consorts ñoom ñoo gën a concentré wu ci matin bi ngir daal di mën a amal vote bi ca nam waree partout au Sénégal tàndar nañ fa suñu gët tàndar nañ fa tamit suñuy ndaw ngir mën a xool li nga xamante ne moom moo fa xew boo demee fële ca Ziguinchor ci Ziguinchor monsieur le président monsieur le maire son excellence Ousmane Sonko daal dina fay amal ay vote daal di tamit dënk ndaw ñi ay kàddu ko ne nañ génn massivement ngir daal di def seeni vote fële ca nga xamante ne mooy ca Point E fële ca Fann monsieur l'ex-président de la République monsieur Abdoulaye Wade foofu la daal di defee votam moom tamit mu am mbooloo bu takku boo xamante ne gannaaw vote moo leen tax a jóg mais da nga siy gisaat ne tamit moom monsieur Abdoulaye Wade votam dafa xaaw a ndiroox lu mel ni campagne parce que ndaw ñi ñëpp ñi fare ci la coalition wàllu ak ñenn ci Yewwi Askan Wi daal di nañ mab ngir topp ki nga xamante ne mooy le président Abdoulaye Wade ngir mun a xool naka lay amalee votam fële nga xamante ne mooy ca Point E ba tey boo demee fële nga xamante ne am na ku nekk ci ligne bi dañ koy daal di jël ngir xool kan la. allo. waaw. allo. allo oui. allo oui Fatou. madame Ndioufa Ngom sister ñu ngi lay dalal ci biir direct élection scrutin tey loo ñu mënoon indi ci gàttal ci li nga xamante ne yéen en tant que reporter loo leen ñu mën a indil ci gàttal ci li xew fii nii ci Wakaam jëm ci wàllu vote bi. waaw maa ngi lay fay Cheikh ci maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ni ci suba ba tey ñu ngi woon ci terrain bi ñu ngi njëkkee woon cité Castor Asecna bi ñu demee foofu def nañ fa reportage interrogé ki nga xam ne mooy Yima dañu investir ko madame Yima Badji dañu investir ko ci liste Benno Bokk Yaakaar donc wax na ni daal ba mu xëyee ba léegi daal mu ngi ci école bi mu ngi observer affaire yi mais gars yi daal ñoo génnagul pour voter si waaw loolu daal wax nañu ko ak tamit li nga xam ne moom moo xew ci école bi tey moom ñi ma introsé waale moom ñi ma Badji tey beneen koo xam ne tamit moo yore comité électoral bi moom it introsé nañ ko muy monsieur Lamine Dramé bokk APR moom it indil nañu ay leeral par rapport ak li mu jot a gis ci élection bi si bu mu xëyee léegi
tey ñu jóge fa tamit. waaw tey. ban bu fekkee da nga sukkandiku ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi ak élection li nga xamante mooy municipal yi ban différence parce que koo dégg day naan dafa seetlu benn absence notoire ci jeunes yi. maanaam tey constat bi ma def daal. nit ñi élection municipale yi passé moom la ñu gën a dama xamul nag dañ comprendre ou pas mais ci lañ gën a génnee daal ci lañ gën a joxe valeur vote bi xamaguma nag ndax dañuy bàyyi ba ngoon ñu ñëw ou pas mais depuis école yi ñu wër yëpp jógee Castor Asegna dem Comico Wakam Camp foofu yëpp même Wakam Camp li muy rëy moo gën a rëy ci centre yi parce que dañ naan sax ku gañe Wakam Camp presque gañe nga Wakam mais foofu tamit amul benn kii daal gisuñu fa nit ñu bëree guñu daal laa mun a wax. mais ci Wakam Camp ñu ñëw nag par benn ci Wakam Camp boobu laa la bëgg a laaj parce que dañ fa jot benn information comme que dafa am yenn difficulté yu fa am maanaam tey ci bureau 9 bi dafa am problème maanaam dañoo jiwaale liste yi boo demee ci bureau 9 da ngay gis liste bureau 8 lañ fay def boo saisir nañ le préfet ndax loolu am ngeen information que ne yemb na ou pas. da ngay gis ne dégguma. maanaam boo sukkandikoo ci école Wakam Camp bureau 9. waaw on nous a informé que dafa am benn anomalie bu fa am maanaam dañoo am benn tuuti gàkk-gàkk wala benn erreur bu fa am ci wàllu bureau 9 parce que da ngay dem bureau 9 après nga gis fa liste bureau 8 nga fay gis boo saisir nañ le préfet mais sous préfet bi mais ba tey ndax dañ lay laaj ndax amoo information que ne yemb na ou pas. waaw parce que ñun tamit bi ñu demee Wakam information boobu man maa ci door a jot nii. parce que xam naa peut-être dafa fekk ñu quitté foofu. wala mu am avant ñu ñëw te man jotuñu si parce que bi ñu ñëwee daal. gis bi ñi ñu soxla woon pour introsé leen ñëw nekkuñu fa. bi ñu demee ba waa jigéen lañu gis shérif. mooy shérif tam nekk si mairie bi. shérif Diatta lañ ko waaw moom la ñu topp mu voté ñu interviewé ko mu wax après ci lañ jógee foofu. xam naa information boobu noonu man jotuma ci woon. am na solo bu baax am na solo mais tey en grosso modo d'une manière résumée lan nga bëggoon wax muy sa dernier mot. waaw xanaa di wax ni rek ñun daal constat bi ñu def daal mooy. nit ñi daal dese nañoo génn pour mën a ñëw voté si. mais loolu am na ay inconvénients ou pas. ma ne loolu am na ay inconvénients ou pas. waaw parce que tamit maa ngi dégg sànq Sonko di joxe kii di wax ni na nit ñi génn dem voté ji na nit ñi génn. te il paraît que am na ci yenn secteurs yoo xam dafay taw sax. ba nit ñi mënuñu génn. donc loolu inconvénient bu mag la parce que tamit élection bu toll nii. da nga xam ne tey moo war a fal ñi nga xam ne tey ki fi nekk moom mooy jiite baatam mooy raw kàddu gi mooy jiitu ci lépp. tey dañ ko waroon a fulaal tey ci li ma gis. waaw ndax wax ji tamit du wax rek mooy faj da ngay wax boole koog jëf. mais moom la leader waaw ndax itam. leaderu Pastef moom boo ko dégloo nee na daal ñàkk votu ndaw ñi loolu ça arrange régime bi fi nekk daal. waaw loolu de la ñuy wax parce que tamit régime bi fi ne ñàkk voté ji defe naa moom moo leen gënal. waaw ndax it day dem ci côté am. te tamit dama gis ni. su fekkee bu ñuy yuuxu yow yaa gën a mën a yuuxu ñëpp. li yuuxu bu mag bi daal mooy élection ñëw na jëlal sa carte nga dem jënd fi ki tax nga yuuxu. mais doo bàyyi ba mu paase nga toog sa bi ma ñëwee léegi nii si koñ bi nii loolu laay wax xale yu góor yi jeunes yi. ma ne leen yéen a ngi fi ku werante ngeen werante ak moom. te gisuma kenn ci yéen dem vote ji kon lii mënul changer li ngeen bëgg daal. dëgg la parce que ku si nekk tamit da ngaa war a génn nga dem defi ji li nga xam ne moom moo la war mooy vote bi. waaye dafay vote. donc def nañ loolu daal ak ay interview yoo xam ne jël nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di vote si. waaw jël nañ daal après
après xam naa Mara bu ñëwee bu fekkee indi na éléments yi di nga ko mën a teg pour mën a xam ba nit ñi gën a comprendre. Vraiment on est content madame Ndiouga Ngom sister. waaw. kontaan nañ bu baax a baax. ñu ngi lay déglu daal fekk résultat yi di génn. ñu coordonné pour gën a xam ci résultat yi daal. macha allah am na solo bu baax a baax am na solo. vraiment on est content. loolu daal lañ jëlee woon ci terrain bi donc kon ñu ngi leen di bàyyi ngeen yeggale seen direct. waaw masa coono. déedéet coono bànneex la. macha allah coono bànneex la. waaw masa coono tey moom xam naa def. yow Far. macha allah kontaan nañ bu baax. waaw maa la gën a kontaan kon ci kanam. ok merci beaucoup. merci. am na solo bu baax a baax Ndiouga Ngom mu nga xamante ne dafa demoon tamit ci terrain bi ngir mën ñu résumer tout ce qui se passe ici à Ouakam moom ki nga xamante ne moom mooy Mayna accompagné avec leur caméraman mais tey dañuy tëjee ñaari mbir yoo xamante ne tamit dafa c'est des anomalies yoo xam ne njortu nañ ne yàlla na daal muy ñàkk am ci ay élection parce que mun na jur loo xamante ne daal ay incompréhension lay doon parce que war nañu weesu loolu on est au 21e siècle am na ay yoo xamante désordre yoo xamante ne warul di am ci langum élection mooy fële ca Touba dañ fa gis yenn bavure yoo xamante ne leaderu Pastef gannaaw bu mu bëggee def déclaration mais daa mel ni policiers yi daal bàyyiñ ko benn yoon dañ bëgg a tas Cheikh Thioro Mbacké moom dafa doon def une déclaration pour ay militants pour ñu woo leen ñu ñëw voter massivement mais policiers yi bàyyiñ ko ci benn yoon ba tax na est-ce que lii bu tëddeewee nii rek duñ am élection yoo xamante ne day finir par un désordre ou pas nañ dem seet élément boobu daal di dikkaat ci plateau bi. am na université bayraat bi ñu ñëw am na jël ab bulletin yu ñëw kon manquement yi bëri na man nag manquement yi ñoo gën kenn ku dul préfet ak ñu fi nekk rek ndax mënuñoo préparé élection ñu ne lay gis nangam ne heure bi bu jotee ne lieu de vote yëpp ñëw teew ñun ñu vote yow ba heure yi amul kon manquement yi kenn mënu ko duñ kenn ñu ngi wax ne bëri na ay provocation yu am après dañuy jàpp ay centre de vote ñoo xam ne daal bu fekkee ne bëgg nañ jàmm am vote bi ñu mu tàmbale dañ ko yegg ndax lépp luñ fi indi leen di fekk di nag wax militants yi ak seen personnel ñu ànd ak ndam xam ne ku ndam nekk sa loxo doo ko xajamal doo ko fakkasal buñ leen provoqué bu ñu wuy si provocation nañ wote taxaw ne sécurité seen i fa centre bu ñu wotee surtout ndaw bi bu ñu jógee seen centre dañ fa taxaw sécurité seen i fa mais manquement yi bëri na bëri boo xam ne boo ko takk weer sax damaa jàpp ne sax am na ci loo xam ne ay complot la gën alors dégg na ci ay 70 nervis bi yoo xam si ne envoyé ko niveau de pouvoir waaw loolu moom yaakaar naa ñi ngi fi envoyé ñoo bëggul seen bakkan ndax ngir askan Touba ñu engagé wu ak ñu am na détermination jàpp naa ne képp koo xam ne da nga koy ñëw di bëgg laa tëbale defar du jàgg ne kenn ñu koy jàmmaral mais waa Touba nga koy jàmmaral ndax ñi nga xam ne ñoo leen fi envoyé ñi nga xam ne kenn dëkkul Touba dañ leen a jële ci yeneen dëkk yi pour ñëw Touba yàq bi ñu wat Touba mais loolu waa Touba duñ ko nangu ndax ku ci nekk xam ne ne ministre Antoine Diome heure bi war naa fekk mu gën a tàll nan lay organisation mais bu dugalee Touba ay millions jàpp ne mën naa jënd góor yi mënut a jënd kenn ñu dik ko ne ko dañ la gañe dëkk bi mënu ko gañ mu dem ba 24 heures avant vote yi service de renseignement yi xamal ne ko dëkk bi mënoo fa am dara mu ne amut pexe bu mën def lu du yàq vote yi loolu ñu ko yombal ànd ko ministre emploi Dame Diop ñi nga xamante ni jaay mënu fa am benn bureau de vote bu mën a gañe ñoom mu ànd ko am laaj daal ñëw pour yàq vote yi loolu ñu ko nangu yan irrégularité ngeen gis ci vote bi vote bi moom ni mu demee ñun ñëpp gis nañ ko nit ñi bëgg nañ seen bopp pour vote mais li ma leen di soññi rek di leen ci gën a ñaax mooy ñu gis fan moo am ay manquement yi bëri na nit ñi am na ay nit ñi am na ay manquement nit ñi am na ay manquement naam am na ay manquement non non dañu leen ci biti dañu leen ci biti dañu fay allez-y là-bas dama ko sofa ma la
fële ca Touba Mbacké la daal di xewee li nga xamante ne mooy responsable Pastef mu ngoog ngeen doon seet noonu ci élément bi moom moo daaloon bëgg amal benn on dirait pas point de presse mais sa dernière déclaration concernant moom ay consentement am jëm ci wàllu vote bi mais gis nañ ne ni nga xamante ne ñooy les policiers c'est-à-dire les forces de l'ordre mayuñ ko benn yoon peut-être bavure la ñuy bañ mu jur ou pas mais que soit la situation que ce soit la situation ñun liñ ci mën a def rek mooy un appel à la jeunesse mooy que ne ñoom ñëpp muy ci leader yi de la part de Benno muy Yewwi Askan Wi muy Wallu Sénégal muy Aar Sénégal ou Naataange Askan Wi serviteur et consort mooy tey du jouru meeting tey du jouru appel déedéet tey jouru vote la boo ko paree même malgré que les journalistes doivent avoir quelque chose yoo xamante ne pour le support ou quelque chose yu ñuy war a mën a woon askan bi mais ne font pas ça dans l'exagération parce que tamit tey du bésu campagne aussi loolu c'était un appel une précision pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy leaders yi bu ñu jàpp mbir mi rek def ko mbumbaay am déet résultat bi fii ba ngoon la ndax wure ba daal dinay dem këng ba pare wure ba dem na këng waxu mag dem na ndañcaali su ma jumul en wolof vraiment desatul ay waxtu desatul lu bëri kon nag nañu daal di teey rek àndax dal àndax muñ àndax ndogalu yàlla comme ni ko le président Ousmane Sonko waxee lu ci yàlla dogal ñu xam ne maanaam noonu la fa demee mais aussi di kontaan bu baax a baax bu fekkee ki nga xamante ne mooy Mayna mu ngi ci biir mu ngi ci émission bi mun na tamit daal di intervenir constat général bi mu am ci élection yi jëm ci fii nii fiñ ko daal di woon yëbbal ngir mu amal ni fay élément ndax mu ngi baax foofu noonu am déet ak nan la tëddee mais aussi ba tey Wakaam amoon na benn genre erreur bu fi am on dirait ba ñuy wax affaire sous-préfet ndax pour mu saisir ko xool nan la fa demee parce que dafa am ay incompréhension si bureau 8 ak bureau 9 benn dissimulation bu ñu si def maanaam benn ressemblance erreur boobu nag peut-être bu ñu leen lancé li nga xamante ne moo xew ca Wakaam camp mooy camp bi mooy bureau de vote yi fi ëpp ay électorat fii nii ci Wakaam mooy Wakaam camp comme ni ko suñu reporter bi waxee ñu fa ngom kii gañ Wakaam camp gañ Wakaam dans ce cas nañ dem xool li nga xamante ne moom moo fa amoon fële nga xamante ne moom mooy ca Wakaam camp daal di dellu si plateau bi ngir daal di xool li nga xamante ne moom mooy élection législative scrutin 2021 on peut voir aller l'élément s'il vous plaît. daanaka yenn bureau yi tàmbali nañu mbir mi mooy lan daanaka bureau numéro 9 fichier bi dafa am doublon ki nga xamante ne moo di président centre wala boog président bureau bi bu ñuy waxtaan ak moom daanaka avec beaucoup d'arrogance la ñu tontoo daanaka tontu sax pratiquement si suñu laaj ñuy jegee nag ñi nga xam ne ñooy votants yi ñoom ñoo ñu expliqué ñi nga xamante ne mooy jafe-jafe bi nga xamante ne mooy am fii nii doublon moo am ci fichier bi ba tax instant bi ni ki nga xamante ne moom ngeen di jàkkaarlool day li muy def mooy day jël nga xamante ay ngir ñoom ñu dugg après voter muy mbir boo nga xamante ne xëy na doy na waar peut-être ci ñu bëri day jël seen tur en attendant en tout cas loolu ñu déggagum parce que ki nga xam mooy président bi nangul àddu ci mbir mi mais ki ngeen di gis day jël numéro turu nit ñi nga xamante ne ñoo taxaw kon ci li nga xamante ne mooy ci day jël numéro turu ak numéro carte d'identité yi nit ñi nga xamante ñoo ñëw pour voter si muy mbir boo nga xam ne xëy na nit ci naxarlu nañ ko am na kenn koo xamante ne xëy na jàkkaarloo nañ ni xëy na dina ci tontu tuuti asalaamaaleykum kilifa gi. salaam. yaa ngi en direct sur iRadio ITV mbir mi jafe-jafe bi lan la exactement. en fait lu ñu bëgg a wax bureau 8 c'est un bureau à problème saa su ne dañuy am problème ak bureau 8 ce qui s'est passé ñëw nañu teel a ñëw rang ñi pare pour voter suñu tour yi figuré wuñu ci fichier bi on a demandé qu'est-ce qui s'est passé et après vérification ils nous ont fait savoir que bureau fichier bureau numéro 9 moom la ñuy def doublon donc ci kaw dañuy def numéro 8 mais à l'intérieur fichier numéro 9 la et donc loolu la ñu nekk di ñaxtu ba tey et là ils nous disent que maintenant eux ils n'ont pas de solution ils ont appelé le préfet et peut-être qu'ils vont envoyer le fichier on ne sait pas quand maintenant comme vous le voyez on est en train maintenant de dresser une liste par ordre d'arrivée pour ne pas perturber le rang après voilà
Ah, donc c'est pas pour perturber, c'est pour ne pas perturber parce que ki nga xam mooy président bi nanguwul àddu suñu micro, mais c'est pour ne pas perturber le rang nit ci nga xamante ne ñoo ñëwagum. C'est pour maintenir le rang initial. moo tax ñu kii ko sinon si on attend on ne sait pas à quelle heure ils vont arriver s'ils arrivent à 10 heures ou bien à midi su ñu ñëwee affaire bi pëccaxoo bi la ñuy éviter donc su ñu ñëwee on va encore faire la lecture de la liste et ñu ñëwandoor par ordre d'arrivée ñu toppante. kon pare nga toog fii ba midi ngir amal li nga xam ne mooy sa vote. 2 heures du matin ñu ngi fii dañuy voter ils ont saboté dañuy voter ba 2 heures du matin ñu ngi fii moi je ne bougerai pas voilà. alors Khalifa lii moo fi am ni ki xibaar kon fii ci école camp bi nekkee ci Wakam ñu fàttali itam ni daanaka gëm naa ne wala bokk yaakaar naa ne perturbation dafi am ndaxte tax der yi fës nañu loolu fii nga xamante ne moo di école camp école ma fàttali kon xibaar bi mooy bureau numéro 8 di bureau bi nii nga xamante ne kon kii ngeen gis mu sol lu bleu li mooy président bi moom nag nanguwul àddu ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga xamante ne am na fii nii waaye lu mun ci am mooy bureau bi nekk à côté di bureau 9 moom la fichier bi am doublon loolee nag la ñuy jéem a indi ay solution yi nag xanaa ñu jéem ko am benn mot même bu dee nanguwul wax ñu jéem ko jege rek laaj ko ngeen seetlu li ma leen wax léegi salaamaaleykum sëñ bi alors yow yaay président wu bureau bi ah salaamaaleykum alors jafe-jafe bi fii lan la exactement. Excusez-moi d'abord. Vous êtes en direct sur iRadio ITV. Moi, je m'appelle Abdourahmane Ly, je suis journaliste à iRadio ITV. J'aimerais juste savoir, c'est quoi le problème ici, au bureau numéro 8 exactement? Actuellement, en tout cas, les votants se plaignent. Qu'est-ce qui se passe exactement? On a constaté que dans le bureau 8, ce sont les mêmes noms dans le bureau 9. Donc, le bureau 9 et le bureau 8, ce sont les mêmes noms inscrits sur la liste. C'est ça seulement. Et qu'est-ce que vous comptez faire exactement pour régler ce problème? On a appelé là-bas à la sous-préfecture. Maintenant, on attend leur aval. Actuellement, on a constaté qu'il y a une personne qui est en train de prendre les noms des votants dehors. C'est pourquoi exactement? C'est pour faire l'ordre dehors, je pense. Parce que je ne sais pas ce qui se passe dehors. Mais en tout cas, nous, on est là, on attend la sous-préfecture. C'est vous qui avez donné l'ordre pour prendre les noms? Non, c'est pas moi. Kon organisation la li ñu comprendre Abdourahmane organisation la vous êtes en train d'attendre le préfet, c'est ça? Oui, on attend le préfet pour voir ce qui se va suivre. Parfait, merci beaucoup. Alors Khalifa yéen déggoo ko noonu actuellement kon nee na joxewul ordre bi ngir ñu jël li nga xamante ne moo di tur yi waaye ak lu mën ci am actuellement dañuy def li nga xamante ne moo di ordre yi. Wakam Camp di fi nga xamante ne tamit niñ lañ ko waxee sànq mooy fi nga xamante ne moom mooy centre bi gën a mag fii nii ci Wakam n'empêche y a d'autres centres comme li nga xamante ne moom mooy Mbaye Diop di aussi tamit école bu cité Asecna tamit foofu tamit da di ay ak Wakam 6 tamit di ay bureau de vote yoo xamante ne vraiment dañ boo am électorat boo xamante ne c'est de l'électorat de base ba tax na mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan voilà li nga xamante ne bëggoon nañ leen ko indil tey bu ñu leen defalee une petite récapitulation mooy élection législative 2022 14e législature mu doon ñoo xamante ne dañ fas yéene temb ngir taxawal li nga xamante ne moom mooy pencum ndawum réew ma fële nga xamante ne moom mooy ca assemblée nationale ngir contrôler l'action du gouvernement et faire des propositions de loi qui pourra finir peut-être par le vote. À travers cela on a eu à assister li nga xamante ne mooy le vote du président de la République du Sénégal là-bas à Fatick tey indiloon nañ leen li nga xamante ne mooy le leader du Pastef monsieur Ousmane Sonko moom daal dinay def votam fële nga xamante ne moom mooy ca Ziguinchor Cheikh Bara Dolly fële ca Touba ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade fële nga xamante ne mooy ca Point E jël nañ ki nga xamante ne mooy le maire de Guédiawaye fële nga xamante ne mooy ca Guédiawaye mais aussi war nañ leen quelques incompréhensions ak quelques erreurs yi nga xamante ne ak quelques li ñuy wax peut-être anomalies ak
peu de bavure yu jot a am mu mel ni fële ca Touba déclaration ki nga xamante ne mooy l'un des leaders de Pastef Cheikh Thioro Ndiaye moom ci wàllu boppam policiers yi daal di def benn un peu de recul ne ko fii autorisé wu ñu fi benn point de presse parce que tey nekkuñu jour de campagne boo ñëwee tey ca Wakaam tamit gisoon nañ ne fële ca bureau 9 bi daal dina am erreur parce que boo duggee ci bureau 9 bi da ngay daal di gis ne fii kat ci bureau 9 bi malgré que bureau 9 la ñuy bindee ci kaw mais si suuf da ngay gis liste boo xamante ne ça concerne bureau 8 daal di nañu saisir kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànk ci mbir mi ba par la suite gisoon nañ un élément ci commission électorale bi daal di jël bic di recenser waat les personnes. Ça c'est un travail très tardif, un travail qui n'est pas du tout on dira sérieux parce que tamit waruñu xañ nit ñi li nga xamante ne mooy vote ci buñ ñëwee à temps ñoom tamit ils devraient prendre leurs propres dispositions pour pouvoir permettre aux électeurs et aux citoyens sénégalais de pouvoir faire le vote dans la paix et dans la discrétion totale. Mais aussi tamit loolu moo nekkoon li nga xamante ne à travers cette émission gannaaw loolu jëloon nañ ki nga xamante ne mooy madame Diouf teewaloon ñu fi la nga xamante ne mooy ca l'ensemble peut-être l'ensemble d'une manière générale des centres yi nga xamante ne moo nekk ca Wakaam jëloon nañ ki nga xamante ne moom mooy notre reporter aujourd'hui fële ca Médina daal di dem fële tamit fële nga xamante ne moom mooy Médina dem nañ fa ak Bokar. À travers de tout cela nous vous remercions chers fidèles téléspectateurs qui nous suivaient de la radio de la télévision Jama TV vraiment ñu amoon mbégte di leen indi seen spécial li nga xamante ne mooy vote matinal bi ñu constaté. Voilà j'espère li ngeen doon xaar ci ñun gis ngeen ko voilà mais à part cela tamit dañ leen di jox rendez-vous à partir de 18h ou bien à partir de 17h pour ngeen am les premières tendances qui se tombent ici à Wakaam ngeen am ko malgré de tout cela tamit ndaanaanu Wakaam yëpp tey tamit voté nañ ñi nga xamante ne mooy les députés et consorts parce que y a des députés de la part de Wallu de la part de Benno de la part de Yewwi Askan Wi mais ñoom ñëpp incha allah di ngeen am seen nouvelle à travers nos prochaines éditions. Chers fidèles téléspectateurs qui nous suivez de la télévision Jama TV, nous vous donnons rendez-vous d'ici quelques instants pour vous pouvoir donner tout ce que vous voulez concernant les élections législatives 2022. Merci beaucoup, chers fidèles téléspectateurs.